dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Les politiciens doivent cesser de prendre les Sénégalais pour des idiots. du samay kadduy Abdoul Mbaye la gannaaw ba mu dégloo El Malick Ndiaye émission moom doon def ak Maïmouna Ndour Faye ca 7TV wax ci mbirum 1000 milliards yi Ousmane Sonko tuddoon yàggul dara nekk ci benn compte mu am moom benn clash bu mu ci def ndax jàpp na ni El Malick Ndiaye la mu wax ne nañ leen votel ba noppi ngir ñoom ñu mën a teg juridiction bi mën a tax ñu topp yooyu le mbir loolu yëpp jaru ko ndax jamono ji am nañ doole yi récupérer loolee kon amul leen luñ ci war a xaar loolee la Abdoul Mbaye teg li nga xam ne moom la ñu tijjee mooy ne yenn politiciens yi dañoo war a jàppee dof sénégalais yi El Malick Ndiaye rajaxe ko indil ko ci tontu bu saf-sàpp waaye laata loolu dañuy naqarlu bu baax a baax attaque bi nga xam ne gis nañu ko ca Koungheul ñeel caravane bu président Ousmane Sonko ñi nga xam ne def nañ ko nag ñëpp xam nañu ne jalousie dong moom moo ko waral ndax waa ji li dafa ñëw ci seen ay zone dominé leen di fa def loo xam ni kenn mësu ci teg gët waaw moom Ousmane Sonko comme ni ko Cheikh Ousmane Touré waxee ca Koungheul googee lañ ko arrêté woon ren jile Ousmane Sonko ca Koungheul googee la nekk di def campagne ñam waa Koungheul di ko protéger muy wane te dëggal encore une fois que ne suñu borom mooy yor ay ndogalam te nag lu ko neex lay teg ci jaamama bu koy teg gi kenn du ci mën leen moo waral nangul ko dong moo lay muccal te moo lay bañ a dugal ci xol bu jeex ba waral mbir yu ñaaw yi nga xam ne mënoon naa ñàkk ci campagne bi comme ni ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee woon na mu mel ni kon gars yi digéré guñ ba tey coono yi nga xam ni daj nañu ko ngir éliminer Ousmane Sonko te mujjul fenn foo xam ne ndam la ci ñooma loolu ñu doon jéem yëpp sottiwul moo waral ñuy dema ba dootuñu am ay argument ci attaque la ñuy mujjee wala boog ñuy wax loo xam ne dëppoowul ak dëgg comme ni ko Abdoul Mbaye mii ñu doon wax sànq defee El Malick Ndiaye nag tontu na ko moom d'abord dafa yéemu ne kii ndax premier ministre la woon am déeta naka la mën a umpalee ne am na benn juridiction buy mën a tax loolu yëpp ñuy wax ñeel 1000 milliards ak yeneen ñu mën koo récupérer war nañ cee jublu ba noppi ndax moom Abdoul Mbaye ñàkk xam moo tax muy wax wala boog bëgg jaxase dong moo ko yitteel loolee moo waral El Malick Ndiaye mu ne askan wi dinañu voté pour ñun te bu boobaa nag dinañ def lépp loo xam ne war nañu ngir yooyu le banqaas ñu taxawal ko te nag mi ngi am yaakaar ne moom Abdoul Mbaye moomu le kàddoom yi mu génnee dootu ci delluwaat mu ngi noonu mel na ni yenn gaay yi jubadi moo nekk ci ñoom ba waral mënuñoo supporter benn yoon képp koo xam ni da ngay ànd ak Ousmane Sonko wala ngay incarner le projet te nag tontu bi nga xam ne am nañu ko par rapport ak question bi nga xam ne El Malick Ndiaye posé na ko mu di waa ji ndax daa xamul wala boog dafay wax tout simplement pour jaxase deuxième bi la ñuy jël jaxase mooy seen yittee tuur lëndëm askan wi ci loolee dong la ñuy dox te nag benn jubluwaay la ñu ci am mooy Ousmane Sonko askanu Sénégal wan ko ginnaaw ndax moom dong moom képp moo leen xañ jàmm kon nag gars yi mbir mii buñ ko gisee te dégguñu gisaguñu kii di Ousmane Sonko def fi baa mu wax fi lu ñu koy xeebee wan encore une fois que ni gars yi benn yitte la ñu am mooy waa ji nuñ ko éliminer ndax moo leen di gêner moo nekk di yàq seeni ay programme di ñu war a comprendre ñoom waa système bi comme moom mi toog ci salon di wax ak ñi nekk ci terrain bi di jéem a attaquer ay convoi wu Ousmane Sonko que ne Sénégalais yi dañoo doyal ci ñoom lijjanti wuñu leen seeni ay poste bañ na ko sax ba ñu bëree bëri yi duñu ci teg gët kon nag gars yi nañu focus ci le 17 novembre 2024 bi di ñëw bés la bu am importance lool bés la boo xam ne war nañ cee def suñu kéemtalaay kattan ba président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak le PM Ousmane Sonko ñu jox leen une majorité écrasante ca biir assemblée nationale ngir lépp lu ñu diggante ak ñun ñu mën koo doxal mën koo wëyal mën a am kattan bu ñu yeggalee liggéey bi ñu sumb ba noppi te nag pour ce faire il faudra que ñun askan wi ñu renouveler suñu confiance ci ñoom wóolu leen bàyyi leen ñu liggéey ngir ndam lu rëy ñu mën koo am ci suñu réew kon gars yi bés boobule dañoo war a jóg mobiliser wu dem en masse voté ji bu ko defee ñu doggali système bi tegee ko de côté yóbbu ci liggéey teg ay débat public yoo xam ne day am niveau te nag li ci des ci campagne bi ñu ngi ñaan acteurs politiques yi nañu gën a delloo si seen xel fàttaliku ni askanu Sénégal moom mooy décider moom mooy tànn jarul xuloo jarul xeex yàggatul dinañu xam ñan ñooy dem ca pencum ndawi réew ma. AGT News.